salaamaaleykum kon ñu ñëw ak yéen ci seen deuxième partie ci liy yàqum njàpp première partie bi waxoon nañ li nga xam ne day toj abum njàpp muy liñ naan les faits nga xam ne directement bu amee rek njàpp ma yàqu na kon deuxième partie bi ñëw ci li nga xam ne ay cause la ay sabab la nga xam ne du tojum njàpp directement waaye am njàpp mën na caa jaare ba yàqu kon sabab yooyu muy cause yooyu bi ci njëkk mooy xel mu muuru lu mel ne nit ki di say xam nit ki bu xasee di say ak yëgam du fa ne mooy sensation du fa am du am benn sensation kon loolu nga xamee ci ne ki nga xam ne day say boo ko kaata woon du ko yëg waaye xel ma moom ma nga fa xel mu muuru tamit am na beneen exemple lu mel ni crise daanu crise ku daanu crise xel ma du fa ne waaye yëg-yëg ba dana fa ne nga xam ne boo ko kaata woon dana ko yëg waaye xel ma moo fa du ne wala mandi le fait de s'enivrer mandi mën naa nekk ci liquide doonte liquide bu dagan na sax lu mel ni koo xam day naanum soow topp di naan ba mandi wala sàngara wala drogue wala loo xam du liquide comme yàmba yooyu yëpp ci sabab yi nga xam ne day yàqum njàpp ci la bokk kon nga xam ne muurum xel moomu tamit ay nelaw bokk na ci nelaw nag dañ koo xaaj ay xaaj mooy nelaw yoo xam ne ni dafa diis ak nelaw yoo xam ne ni dafa woyof nelaw yu diis niñ koy xamee mooy nelaw yoo xam ne ni boo yoroon course par exemple di wérd mën naa wadd te doo ko yëg wala nga yuut te doo ko yëg wala am ñu toog sa wet di wax ci yow ba àggal te doo ci yëg dara yooyu nelaw yu diis la nelaw yu woyof nag mooy nelaw yoo xam ne ni boo yoroon course di wérd mu waddee nga yëg ko ku romb nga yëg ko kon yooyu nelaw yu woyof la nelaw yu diis yooyu ñu la wax nag bu gàttee wala bu guddee njàpp ma yàqu la nelaw moom bu xasee diis moo xam temps bi nga xam ne moom ngay nelaw temps bu court la njàpp ma day yàqu bu dee tamit duré na njàpp ma day yàqu bu dee nelaw yu woyof nag moom mooy yiñ la wax ne par exemple boo yoroon kurus mu wat da nga ko yëg wala nit di wax ci yow nga yëg ko nelaw yu woyof la yooyu moom bu gàttee du yàqum njàpp waaye nag bu guddee du yàqum njàpp waaye bëgg nañ booy jaamu yàlla nga yeesal sam njàpp nga jàppaat dañ koo sopp rek boo ko deful nag wàññul dara loolu nag ci lañu mën a déggee addis bi nga xam ne dañ ne saxaaba yi daanañ nelaw bëgg a julli jóg julli te duñ jàpp kon ñu xam ne kon nelaw yee daa woyofoon te gudd kon loolu moo aju ci nelaw ndax xel ma day mel ne lu muuru waaye àtte yi moo ci am nelaw yu diis te gàtt wala nelaw yu diis te gudd njàpp ma day yàqu nelaw yu woyof te gàtt njàpp ma du yàqu nelaw yu gudd te woyof njàpp ma du yàqu waaye bëgg nañ booy jaamu yàlla bëgg a julli nga jàppaat kon loolu moo aju ci ay nelaw deuxième bi nga xam ne mooy deuxième cause bi mooy deuxième sabab bi ñaareelu sabab bi mooy majeur laal sàkkaras boppam un homme majeur qui a touché son pénis waaye nag boo koy laal da nga koy laal ci biir tenq bi mooy l'intérieur de la paume wala les côtés mooy wetu tenq bi loolu saa boo ci laalee sa pénis sa zakara sam jàpp day yàqu donte da nga am benn baaraam benn doigt boo xam ne ni doigt supplémentaire la nga laal kook sa pénis nga laal kook sa zakara njàpp ma day yàqu waaye am na benn condition am na benn charte mooy baaraam boobu doigt boobu di sentir comme ni yeneen moroom yi di sentir maanaam di yëg ni moroom mi di yëgee nga xam ne boo ko kaata woon dana ko yëg baaraam boobu bu laalee pénis bi bu laalee zakara bi njàpp ma day yàqu waaye bu dee baaraam boo xam ne nii baaraam supplémentaire la doigt supplémentaire du yëg dara boo kaata woon du ko yëg kon kooku bu laalee zakara sax bu laalee pénis bi njàpp mi di yàqu waaye nag njàpp mi bala moo yàqu boo ko laalee sa loxo mooy fekk amul lu dox ci kawam par exemple ab tissu waaye bu dee lu mel ne tubay nga xam ne tissu bi day compact day diis boobaa moom boo ko laalee sa loxo du yàqum jàpp waaye nag bu dee li dox ci diggante bi zakara bi ak sa loxo benn tissu la boo xam ne dafa woyof mel ne loo xam ne lu transparent la wala moom boo ko laalee ak sa loxo njàpp ma day yàqu kon loolu moo aju ci majeur baaleex boo xam ne nii dafa laal sàkkaras boppam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne képp ku laal zakaraam na jàpp kon nag sàkkaras kaneen moom boo ko laalee sam jàpp du ci yàq ba ñuy wax sàkkaras bopp moo tax ñuy wax ñetteel ba ci sabab yi ci cause yi mooy majeur bi nga xam ne dafa laal koo xam ne ci aada dañu am ci moom bànneex majeur bi laal koo xam ne ni habituellement dañu am ci moom plaisir ndax alquran moo ko wax donte li nga laal ci jigéen gi weem la les ongles wala kawaram les cheveux loo ci laal rek njàpp ma day yàqu waaye ak i condition bu dee bi nga koy laal dangaa jublu woon a am
plaisir da ngaa jublu woon a am bànneex te am ko ca njàpp ma day yàqu. bu dee bi ngay laal jigéen gi da ngaa jublu woon a am bànneex waaye faroo ko ca am njàpp ma day yàqu. bu dee bi ngay laal jigéen gi jubluwoo ca woon a am bànneex waaye far yàlla dogal bi nga ko laalee nga am ca bànneex njàpp ma day yàqu. fenn rek moo dul yàqu mooy bu dee bi nga koy laal jubluwoo ci am bànneex ba pare amoo ko ca njàpp ma yàquwul. loolu exemple bi ñu la ci jox par exemple nga toog jigéen ñëw nuyu la bi nga ko joxee loxo xamoo ne kii jigéen la bi nga siggee xool ko mu naqari la lool nga xam ne yow jubluwoo ko ci woon amoo ca bànneex boobaa njàpp ma du yàqu. loolu nag dañ ciy dugal fóon ci gimiñ day yàqum njàpp moo xam am nga ca bànneex wala amoo ca bànneex donte sax dañ laa forcer wala nga sàggan ba fóon boobu am bu dee ci gimiñ la rek njàpp ma yàqu na. waaye nag boolewuñ ci fóon boo xam ne nii fóonu tàggoo la par exemple faire ses adieux wala fóolub yërmande compassion par exemple sa doom loolu moom boolewuñ ko ci fóon yooyu. waaye bu dee beneen fóon moom bu dee ci gimiñ la ak lu mu mën di demee donte dañ laa forcer wala yëgoo ko njàpp ma day yàqu. waaye bu dee fóon boo xam ne nii du ci gimiñ lu mel ne bisu boobaa moom atte yi ñu la waxoon règle yi ñu la waxoon ci laal jigéen règle yooyu mooy ñëwaat. bu dee da ngaa fóon jigéen te fóonoo ko ci gimiñam lu mel ne ci lex bi nga ko fóon boobaa dañu xool bu dee jublu woon nga ci am bànneex am ko ca njàpp ma yàqu na. bu dee jublu nga ci am bànneex amoo ko ca njàpp ma yàqu na. bu dee jubluwoo ci am bànneex ba pare am ko ca njàpp ma yàqu na. fenn rek la dul yàqoo mooy bu dee bi nga koy fóon ci lexam jubluwoo ci am bànneex te amoo ko ca njàpp ma yàquwut. kon loolu mooy 3 causes yi ak seeni détail ak seeni leeral. kon ñu baamuwaat ko bu njëkk ba mooy xel mu muuru nag ënd nañ ci exemple kuy say wala ku crise wala ku màndi ak i nelaw. deuxième bi mooy majeur ku baale koo xam dafa laal sàkkaras boppam. troisième bi mooy laal jigéen joo xam ne nii habituellement dañu am ci moom plaisir jigéen joo xam ne nii ci aada dañu am ci moom bànneex. kon 3 yooyu mooy sabab yi nga xam ne yàqut am njàpp directement waaye boo ko defee day yàq sam njàpp. kon ñu ñëw ci troisième partie bi nga xam ne moom du ay fait du ay cause maanaam du ay toj du ay sabab. yooyu ñaar la bi ci njëkk mooy tubbi mooy li ñu naan l'apostasie mooy nekkoon jullit ba pare daal di génn ci diine l'islam yàlla nañu ci yàlla musal ndax loolu moom lépp loo defoon ci lu baax ca saase day nul ndax alxuraan ko wax saa boo bokkaalee sa jëf yëpp day yàqu. loolu nag am nay exemple par exemple nga jël alxuraan taxaw ci wala nga jël alxuraan saw ci wala nga romb alxuraan loo xam ne mbindum alxuraan la nga mënoon koo suturaal jël ko nga romb ko ngir sàggane ko loolu bu fekkoon nga jàpp ca saase xamal ne njàpp ma yàqu. bu fekkoon nga nekkoon jullit moom jamono yi nga defee loolu moom xamal ne nekkatoo jullit wala nga jël alxuraan teg ko ci sobe wala nga ne yàlla amul yooyu yëpp xeetu tubbi la apostasie la. kon loolu moom it day yàqum njàpp. baneen bi mooy sikki sàkka ci am njàpp mooy di dute. yooyu nag dafa am 3 formules am na 3 melo danañ la leeral yëpp bi ci njëkk mooy yow moom wóor na la ne jàpp nga waaye da ngay dute da ngay sikki sàkk ndax njàpp mi toj na wala tojut loolu moom bu xasee am rek am njàpp yàqu na. wóor na la jàpp nga waaye ndax toj na wala tojut da ngay jàpp ne njàpp yàqu na. deuxième cas bi mooy jàpp nga wóor na la ne yow mi def nga luy tojum njàpp saw nga wala nelaw nga nelaw yu diis waaye li ngay dute mooy li ngay sikki sàkk mooy ndax jàpp nga wala jàppoo kooku jàppal ne sam njàpp yàqu na. kon deuxième cas bi mooy wóor na la def nga luy tojum njàpp waaye ndax jàpp nga wala jàppoo kon loolu dañuy jàpp ne sam njàpp yàqu na. troisième cas bi mooy wóor na la ne jàpp nga waaye wóor na la tamit saw nga waaye nag xamoo ban moo ci jiitu boobaa njàpp ma day yàqu. man moom wóor na ma jàpp naa léegi wóor na tamit saw naa waaye ban moo ci jiitu kon njàpp ma day yàqu. kon yooyu 3 cas yooyu mooy yi nga xam ne bu amee njàpp mi day yàqu. kon ñu baamuwaat ko mooy premier cas bi mooy wóor na la ne jàpp nga waaye ndax njàpp mi toj na wala tojut jàppal ne njàpp mi yàqu na. deuxième cas bi mooy wóor na la ne def nga luy tojum njàpp waaye ndax jàpp nga wala jàppoo jàppal ne njàpp mi yàqu na. troisième cas bi mooy wóor na la ne jàpp nga waaye wóor na la ne def nga luy tojum njàpp waaye nag xamoo ban moo ci jiitu ci ñoom ñaar jàppal ne njàpp mi yàqu na. waaye premier cas bi ñu la wax mooy wóor na la ne jàpp nga waaye ndax njàpp mi yàqu na wala yàqut. bu dee koo xam yàlla da koo nattoo xelam baaxut bés bu set donte benn yoon la moom saa bu jàppee moom dut dana ko dikkal saa bu jàppee rek faawu mu ne ndax njàpp mi yàqu na wala yàqut yàllaa ko bind noonu xelam baaxut. bu dee dana ko arrivé ci bis bi benn yoon kooku moom am njàppam du yàqu ndax dañ naan kenn bëgg koo sonal ndax ginnaaw yàllaa ko bind noonu mënuñ ne saa bu sikki saakee day dem jàppaat loolu day metti ci moom. kon koo xam ne yàlla da koo binde xelam baaxut saa bu jàppee faawu mu sikki sàkk faawu mu duti ne ndax njàpp mi yàqu na wala yàqut kooku moom dañ ko koy jégal. koo xam ne nii nag da doon julli naan waaw sama njàpp yàqu na wala yàqut kooku moom na continuer ba julli ba pare mu xalaat bu dee wóor na ko ne jàpp na ñu ne ko julli baax na. bu dee xalaat na bi mu xalaatee julli ba pare ne man mii ko sama njàpp yàqu woon na dem jàppaat ba mu waat julli. waaye nag bu dee daa julli ba pare nag doog di am dut doog di sikk sàkk naan waaw man sama njàpp yàqu na wala yàquut kooku moom ak julleem du yàqu feek wóoru ko ne njàpp mi yàqu woon na. kon loolu moo aju woon ci deuxième partie
ak troisième partie ci li nga xam ne day yàqu njàpp. ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longh jërëjëf. kon suñu kii bi di ñëw danañ fas yéene wax ci li aju ci règle muy mbërëg ak li aju ci wasin dereti wasin ab di ko wax les lochi jërëjëf.